بسم الله الرحمن الرحيم فمن شاء فليؤمن فرع مولد النبي محرما كمال قاد العلا والكرما ملك مولد النبي سفرا بشارة خالدة لم تكفرا نفح مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى ينبوعا صرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي اعتمى المدعوا أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال تاكرا عمادا أتى النبي بشارة جمادا خدت بها بفل عمادا فاز بمولد النبي رجبوا فوزا بلقاد إليه رجبوا للمصطفى نور أداء سهبانا قاد من ربي قربانا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم البيان وجه مولد النبي سوالا بما به قادنا نوالا مولد رمضان القعدة إضاءة في بلد وبعد نور مولد النبي ذا العجة قادنا درجة ووجه إليك يا خير البرية السلام قديمك الذي كفيت الملام صلى عليك أبدا مع سلام في آله والأصحاب ربنا السلام وسط مقام دونه كل مقام يا نور كل عبد سام وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من عباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك ذا ينسى تمام أنت النبي والرسول والأمام بك انقياض الصالحين بالسمام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا غيري أصنع ترام جعل لنا باق تعالى عمنا بك فأنت سيدي خير لنا نويت ذكر عليك كل عام وكل ثمر والكتاب للدوام نويت ذكر عليك بقلام وكل ثمر والكتاب للدوام نويت ذكر عليك بقلام وقدها يا ذا جوامع الكلام هديتي قس كرما بلا انصرام يا قائدا لي من إلهك المرام تبت لرب ظاهرا بذا النظام لك وقبله أبوت بعظام تبت لرب ظاهرا بذا النظام لك وقبله أبوت بعظام هم فيها خالدون هديتي إلى جماد ثانية من المحرم قطوف دانية ملكني الماء لدى يا كافيا كل أذى من خير آي كافيا فردوا بقدم لا ثانية لا من القدم ليست فانية يسر سيد عروف داعيا إلى جنانه إلي ضاعيا هديتي إلى النبي سافيا بصارة له قيور الضافيا إن كلامي بالنبي هديا إلى جنان من علاه باديا خدمة خير العالمين جاليا
قاليني فالدر منه قاليا أحمدنا الرتبة جعرا عاليا تعلم إبه وتخفي قاليا لأحمد المختار قط القافية عافية تدوم ليست عافية درجة المختار ليست قافية إذ الحياة للعباد السافية ودي لربي ولو لقاتيا ألا نوعد لست دارا ناثيا نجيت فيه لجماد ثانية من المحرم منيل الدانية نجيت فيه لجماد ثانية من المحرم منيل الدانية jàpp ci daam muy dëgg jàpp yàlla tudd turam muy ngën di tudd yàlla jàpp ci daam muy dëgg jàpp yàlla tudd turam muy ngën di tudd yàlla borom Tuuba di tudd tur wa màgg na muy dëgg tudd yàlla mboon ma àgg na ku bëgg a sell del di kar turam wi fikran kathiran tey xalam melam bi ko zikar fi zikri wat tafakkuri ku ko taxoo waat naa ni dootu la sori waliyu kaamil mooma dey turam wi ma di ko zikar ba janoo melam gis naa jëmmam ja dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it la ma wax ma yëg ko waaye du tee ma naa ko namu naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la waaye du tee ma naa ko namu naa la borom Tuuba yaakaar ji bëgg naa la xam nga ni man jooy cofeel ca laa sax sa xol di jooy sa bët di tooy tayaa tax di leen ti karturam bi yëg leeram ngi buy wuto jul lu lay xamal ne xam ngi te lii ma wax ak a soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am di foroto bismillahi rahmani rahim jërëjëfati borom Tuuba amul morom jërëjëf borom Tuuba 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 ragal péete mën naa taxa ba nit ñàkk la ma amoon banaa ñépp tey fa fu ngoy ci buumu bu borom Tuuba jaloore yi borom Tuuba xanaa rëy nga yéem na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba fa wallaahi ànd ak yow bi subbiñ ci doy na lay ku juyoog Sëriñ Tuuba du gis gaay jëm Tuuba bu neexoon borom Tuuba ku di nga ta toroxo fada tëgët yërmandim jaataxa ndekon kenn du dem Tuuba day jëf te wéet ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa men nu mbubbum dama mi am yaa ko sol Tuuba mosoo daw ngir bu say-say te waajoo fi dégg tey bu koy pontu doon jam doo tutal mu ko waa Tuuba te looy wax ma doo fat waxatu doo daw ngir ko ragal ku naa tey dafay kabbar
nu njukkal borom Tuuba waxoona damay masla bataanooni baal ma tey danga tax ci tak jaamoor tanaale ma dem Tuuba ba buur ak sëriñ fi ne pu lew toog tubaab mi xama danga wax ni man dey kenn du tee may borom Tuuba yaway jant bu diggi ñu na weer wi leer na tey xanaa booba yaa fimpul nañuy ber borom Tuuba amoo kem amoo maas tey ku muus nak te bëgg garaw kemam yépp nay wéetal di kennal borom Tuuba li lee tax ba tey taane taxaw tem mu ci pexeem di sikkal sa ay taalib di bañ ñépp dem Tuuba moroomum Sëriñ Tuuba ku koy dàkk nak xamul nde Yàlla ta fekk dundum ci dundu ko borom Tuuba réyu ku may de war naa tax ñu wax nak ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba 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 waroon naa waral nag tey ñu fa buru yi jox ko di gental sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba gaay nañ sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nañ sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nañ sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo mooy donoy Seyxuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewalo moo ñu tee xëy di ay yéefaro moo ñu tee jooy bana wéewalo mësta mooy lii di yoon waw Xaadim mësta tooñ mësta juum fafalo mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaay nan jébbalo sant nañ sant nañ sant naa Saalix mel ni nga mel yombulo sant nañ sant nañ sant naa Saalix mel ni nga mel yombulo noppi geek maandu geek sàmm gi noppi ji teewula yewulo waa tariixa yi tey bëgg nañu nguur gi far nga leen semmalo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jéngulo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko di gaay lan ya jaalo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko di gaay lan ya jaalo yal na buur Yàlla dolleeti la ndam yu sax mucc ak xéewalo yal na buur Yàlla dolleeti la ndam yu sax mucc ak xéewalo away were kaan yow
suuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëriñ Saalix ku tedd ka tagg ko murid yi su ngeen dégloo ma jaaleeti leen kuréy ka doon doomi Sëñ Tuubaa te mbootam mu donnu ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw gën baay ci ñun ñi daraw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw raw baay ci ñun ñi daraw na ndey xanaa am misaal rek la ko def daal ci xamle ko li tax du lemis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñëpp ni wooy fu njëmbala yàgg wax ni ko Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko Sëriñ Saaliw wooy Sëriñ Saaliw wooy ko fu ñëpp mel ni moom gannaawam amul moo kan mo joojale jàpp ko